lay yow tudd nga ngor bo tuddé ablay yow tudd nga ku tabé ci daraja ablay dafa bax rek mbokk lañu ño bokk ju dondo ci ndar bokk benn gox bokk benn milieu taxawal association bu ndon bu tudon Stella Club sama bir nek la noko sosé turwa yit maka joxe ak du no dox touti mu ñew fekk ma radio Saint Louis ba fofu la nek ma nek fa ak mom gën nga rafeti anam yi mu wax yépp nag ci man ci moom la nekk ndaxte danaa di wax gurgu nekk ni ndaw ñi bu nu bëggee mag ñi won leen tabe jikko tabe xel tabe xol ak tabe jëf faw ñu làmboo li nga xam ne moo di woyof humilité ngay joxe ñu jox la générosité mag ñi joxe ko ndax mag ñi loolu la ñu am mën na taxaw ni gannaaw yàlla moom il est le fils de ses œuvres bi mu duggee ci rajo mu tànn sport rek moo tax mu am ci lu ci kenn amul xam ci lu ci kenn xamul waaw te nag la nga xam ni toog wiil waxoon na ko rek moo fi nekk quand le passé cesse d'éclairer l' avenir le présent marche dans les ténèbres li ma koy wax rek nekk na ca jeeg moo di bu mu gis boppam mukk ndax toll na foo xam ni fu mu jaar tey dinañu ko kañ tagg ka nit ñi nag seen kañ ak seen tagg dégg ko rek waaye bul ci sukkandiku sayiduna ali karamallahu wajha ba ko ay nit taggee dafa lox ni yàlla li ma wóor de moo di yow yaa ma gën xam sama bopp te ñoom ñi wax maa leen gën xam sama bopp man kon yàlla bokk ñu jéggal li ma def te xamuñu ko ci man ba tagg ma bokk ñu boole defeel itam li ñu jorti ci man la ba tagg ma nga defal ñu lu féete kaw suma njort ñu ngi ñaan yoon wi mu sóobu benn pëkk bañ ko ci dal ba mu àgg incha allahu te yàgg lool ci sunu kanam ànd ak wér li leen koy ñaanal yàlla mu nekk kenn koo xamee ne.